moo di def nii xel mu manqué tax ngeen jëlee ko kër baay xel mu manqué tax ngeen jëlee ko kër baay xel mu matadee tax ngeen jëlee ko kër yaay yore jabar warula tax nga foog ne yaay seef ndekete yore jabar warula tax nga foog ne yaay seef loxo yi yore jabar warula tax nga foog ne yaay seef mi jabar warula tax nga foog ne yaay seef ba ngay ngoro lu mu wax yang ko naa yaway seef joxe guro te naa ci yàlla bun ko delloo kon bu sey bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wala udwana illa ala zalimin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen ziyaara te di leen ndokkeel di ci jiital ñi nga xamante ne ñoo bàyyi xel waxtu bu nekk seen chaîne bii di Almanara TV rawatina ci jotaay bi di waxtaane lu jëm ci dund biir kër ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen jégalu tamit bu baax a baax ci taxawaay bu yàgg bi amoon fan yi yëpp ñàkk gi émission bi ñàkk a dugg ngir xañ na ay donga yoo xamante ne dañoo boole njàng mi ak lii léeg-léeg njàng mi dana toll ci jamono joo xamante ne dana xaw a jafe nga boole ko leneen muy jamono examen yi wala jamono yu mel noonu ñu ngi koy jéglu baax te ndokkeel baax a baax jullit ñi ci mbooleem xew-xew yi nga xamante ne jàll na seen ginnaaw événement yëpp di ñaan sunu borom mu nangul ñu mbooleem sunuy jaamu yi ñu koy jaamu te fekkee leen ko ay déwén yu bëree bari te lépp ànd ak tawfeex mbokk yi tey nag ñu ñëwaat ak beneen tomb boo xamante ne ci biir lii ñu di waxtaan la nekk ba léegi rek muy dundu biir kër xam nañ ne bi ñu tàmbalee émission bi ba léegi ñu ngi doon waxtaane ci waajtaay wi nga xamante ne moo war ñu waajal ko ñaar ñi nga xamante ne ñoo war a samp kër moo xam soxna sa la moo xam góor ge la waajtaay boobu nag mi ngi doon aju ci diggante ni leen seeni parents war a waajal ñoom nga xamante ne xañ na sëy bi amagul tomb bi ñu war a waxtaane tey nag ñu ngi ko war a teg ci relation bi nga xamante ne nag moo war a am ci bu sëy bi xasee am ba noppi relation boobu nees ko war a tabaxee mu continuer ne nag ba suñ borom di dogal ci sëy bi mu dogal ko waaw relation boobu lañ war a waxtaane tey ndax xam nañ ne ak bokk moom bokk dara dafa xaw a compliqué tuuti bokk même ñaar ñi nga xamante ne ñoo bokk donte ñoom ñaar dañoo bokk sexe maanaam ñoom ñaar dañoo nekk góor wala ñu nekk jigéen sax léeg-léeg bu ak comprendre gu métti amul rek léeg-léeg ñaar ak juyoo mën naa am ak ñoom ñaar lu ñu bokk famille wala lu ñu jege ñaare teewul léeg-léeg bu ñu amee lu ñu bokk rek lu jëm ci wàllu loo xamante ne kii da koy soxla tey kii da koy soxla tey mën naa bu ak déggoo gu métti amul seen diggante rek léeg-léeg juyoo du ci mën a ñàkk léeg-léeg te ñun li nga xamante ne moom lañ gën a xam ci sunu société sénégalaise bi mooy góor ñi moom ñi ci ëpp ñaare buñ tollee ci yenn waxtu yenn at yi kenn ku ci nekk day beru ci néegam bu fekkente ne xañ na situation kër gi maye na ko ba beru ci sa néegu bopp yor say bagage yi bopp yi nga xamante ne moom ngay jëfandikoo waxtu wu nekk nga xamante ne kenn du ko jël lu dul ne dana ko delloo si nga xamante ne say bagage yi bopp lay doon ni ki noonu jigéen gi noonu mën naa demee noonu donte sax li ëpp ci jigéen yi ñoom mën nañoo bokk ñoom ak seen i mbokki jigéen wala sax ñu bokk ak seen waajur wu jigéen ci benn nekk nga xamante ne moom mën naa miinoon na ak bokk moom jigéen gi miinoon na ak bokk waaye loolu lépp bu amee bu fekkente ne nag yàlla dogal na ñu boole sëy bi am ba nga xamante ne ñaari ñi nga xamante ne ñoom la suñu borom boole ànd nag bokk kër benn muy kër wala ñu bokk kër mën nañu bokk kër te duñ bokkoo dëkkuwaay mën nañu bokki dëkkuwaay loolu bu xasee am nag faaw ñu jéem a xool ban relation nag la ñuy teg ngir man di ànd bu wér nga xamante ne ak comprendre lay doon
gu metti sax nag diggante ñoom ñaar ñëpp moo xam góor gi la moo xam jigéen gi la kenn ku ci nekk di bàyyi xel sa morom yi nga xamante ne xañ na xam nga ne bëgg ko ngir aw doxalinam moo la koy wan bu ko defee mu koy bàyyi xel moom góor gi wala moom jigéen gi góor gi faaw moom it mu nekk ku mën a muñ lool ndax jigéen ñi ñaare liñ leen di yare wate ne ñu ëpp ci sunu wet ñun yarin wi ñi nga xamante ne dañuy yar seen doom yarin woo xamante ne dañuy wax ne dañ ko fonk nga xamante ne du nekk koo xamante ne ku xam liggéey la daanaka ñaare bu fekkente ne ab jàngkat la dañ koy bàyyi noonu daanaka ay leçon bi moom te lay gën a ittewoo di ca nekk du togg du fóot daanaka li ëpp ci liggéeyu kër gi ñaare benn bon bi moo koy def mooy ki ñu tudde bi naan wala ñi nga xamante ne dañ leen joxe ci kër gi wala moom waajuram sax moom soxna si moom nga xale bu jigéen bi di ko def bu fekkee dafa yaru ci yar bu mel noonu nag nga xamante ne moom lu ko neex la doon jëflante ci biir kër gi bu fekkee jëfandikoo na benn kopp wala benn pot wala bu noppee foofu mu ko doon jëfandikoo fi la koy bàyyee bu ndox ma desee fa la koy bàyyee bu këppoo yoonam nekku ci ni ki noonu kaasu café yi bu noppee du ko jéem a raxas du yéen yëpp noonu la koy bàyyi dem continuer waatum njàngam bu fekkee noonu la continuer na day mujj nekk aadaam habitude am nga xamante ne fu mu mën a nekkit donte moom mooy responsable ba ci boppam teewut noonu lay jëflante ak ña nga xamante ñu nga dëkkal ku mel noonu nag bu xëy nekk responsable ci kër bu ki nga xamante ne moom la bokkal bu ko comprendre loolu rek kon ay juyoo mën na am moo tax faaw ñoom ñaar ñëpp moo xam góor gi la moo xam jigéen gi kenn ku nekk bàyyi sa morom bàyyi xel sa morom ne mën naa am ñi la doon dunde kon bu ñëwee faaw ma jéem a comprendre nag jéem a am ak dégg bu baax a baax xool ba xam nan lay fexee bañ dund goo xamante ne du am benn juyoo bu ko defee nag moom jigéen gi am na yoo xamante ne dana ko dimbale bu fekkee mi ngi koy bàyyi xel ci borom kër bi di ko jéem a sàmm ba nga xamante ne ak juyoo du ci am mooy fexe ba di ko sàmmal 500 ans yi nga xamante ne kenn ku nekk am na ko moom góor gi da ko war di sàmmal jigéen gi waaye jigéen gi moo ci raw mooy bi ci jiitu mooy ba li muy dégg ci moom góor gi li muy dégg ci jigéen gi li ci jiitu mooy jigéen gi bu ñëwee daa war a xam góor gi ba xam moom kan nit la ndax am na baat yoo xamante ne bëgg na koo dégg wala déet moo xam wax ci nit ku fi nekkut la moo xam waxin woo xamante ne waxin wu tegginu wut la wala yeneen yu mel noonu loolu war koo dégg ci moom bu fekkente ne moom góor gi xañ na noonu la bëgge du ko war a sàmmal lu mel noonu sàmmal ko tamit noppam waxtu bi nga xamante ne mi ngi dallu moom góor gi bu fekkee day dallu jigéen gi sàmmal ko noppam mooy bu duggee ci néeg bi na fexe ba def ndànk ba dem ba génnaat te kenn du yëg ne duggoon na fi du yee ki nga xamante ne moo doon nelaw am na ñoo xamante ne dañoo ëppal buñ duggee daanaka mën nañu wuy téléphone dugg yàqale seen nelaw wala yu mel noonu yëpp ay situation la yoo xamante ne bu ci mer tege woon rek mën naa jur leneen loolu benn la mooy noppam ba li ci tegee mooy bëtam moom góor gi mu sàmmal ko moom jigéen gi ba du ko teg du ko gis loo xamante lu ko naqari la ci biir kër gi moo xam lu ñu waroon a organiser la ci organiser wuñ ko moo xam lu ñu war a seetal la ci seetaluñ ko moo xam lu mu mën a doon yu mel noonu bu fekkente ne kër gi lañ bokk wala bu fekkente ne néeg bi lañ bokk di bañ a bàyyi yi nga xamante ne yi ñu war a organiser la ñu koy bàyyi noonu ndax lu bëri ci jigéen ñi mën nañoo bàyyi noonu loolu duñ ko defar lu dul ne dañoo yëgoon a gànde bëgg a ñëw seen néeg ñu door ko defar te loolu mën naa am dana gêné tuuti borom kër gi bu fekkente ne xëy na moom nekkoon na ko organiser wu laata soxna sa ñëw bu ko defee mu teg ca tamit li nga xamante ne mooy guam mooy li nga xamante ne moom lay jëfandikoo moom borom kër bi na ko soxna si sàmm bu baax a baax ni mu koy sàmmi mooy fexe ba li muy togg mu nekk togg gu baax togg goo xamante ne bu ñëwee du ci sentir dara moom borom kër bi loo xamante ne waru caa bokk loolu moom xañ na kenn ku nekk ak sa situation kër nam mel na nga koy mën a kiyee lu dul loolu it fexe ba kaas yi nga xamante ne ci la ñuy jëfandikoo
bu dee kaasi café yi na nekk kaasi café kese ñu bañ caa jëfandikoo leneen loo xamante ne ci bàyyi xet lu mel ne nga def ci geneen café ko lu mel ne soow wala yoo xam ne da cay bàyyi xet yooya ñaare mën nga koo raxas te setut nga xeluwaat ci café koo xamante ne bu ko nooyee rek wala mu kii ko mën naa yàq café ga loolu du baaxul ci kër waaw baaxul ci kër léegi nekki noonu cas kopp kii yi nga xamante ne ci naan ndox mu bañ a nekk loo xamante ne ci jëfandikoo lu niin ba noppi defaat ci ndox kon li ñuy nettali sax naan koo xamante ne dafa demoon ci kër di bëggi soxna bi mu demee soxna si nga xamante ne moom la doon bëgg si bi mu koy may ndox mu indi lu koy kaas boo xamante ne kaw gi dafa xaw a niin waaye bi nga xamante ne góor gi jëfandikoo na kaas bu noppi bi mu ko tegee bi mu tàggoo ba dem te la daal di bàyyi sëy boobu moom ndax xam ne ginnaaw ki nga xamante ne moom ngay bëgg si man laa may ci ndox ci kaas boo xamante ne kaas bu niin la kooku moom boo ko indee sa kër lépp lu mu fa def yaatuñ sa bopp nga xamante ne dafa la jaay dafa bàyyi sëy boobu kon loolu jar naa ba xel ba ci topp mooy ak ay yëg-yëgam mooy foo xamante ne fi lay teg dara ci yaramam loo xamante wala fu mën a doon mun bañ a doon fu salte foo xamante ne léeg-léeg daanaka boo ciy teg sa loxo sax da ngay ñàkk fexe rek moo la koy kii waaye léeg-léeg maanaam fi day tooy wala day taq wala dañ koy ñàkk yëlëb wala yu mel noonu yëpp rek bu fekkee fonk nañ ko dana dimbalee nit ki ngir ak seenug dund mën a neex te sabal bi nga xamante ne moo lañ bëgg ci kër gi dana ci am loolu xañ na yenn ponk la yuñ tënk ci jigéen gi ne bu ko fonkee xañ na mën naa juyoo mën naa bañ a am ci seen diggante moom mën naa bañ a am ci diggante góor gi ak jigéen gi góor gi tamit am na ay mbir yooyu baax na bu baax mu bàyyi ko xel ci soxna si mooy bu lii ma wax amee ak bu amut it moom na muy fexee ba déggoog moom mooy ba ca jiitu mooy na bañ a wane mukk ne dafa seexlu soxna si rawatina ci yenn situation yi nga xamante ne soxna si dana ci toll lu mel ne masalan gis baax ñaare jigéen buy tollee ci gis baax ñaare meloom mën naa soppi ko wala yu mel noonu mën naa naqari deret mën naa taayal yëpp dañ koy wax ne mën na koo def waaye góor gi moom na fexe ba xam loolu xam gu wér ba mu ko jéema wan ne ko da ko seexlu ci waxtu woowee ndax loola mën naa indi ay jafe-jafe soxna Aïsa radiyallahu anha day nettali naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def ci waxtu woo xamante ne man damaa gis baax moom soxna si su ma naanee ci kopp ba noppi damay gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nattale ca wet gi nga xamante ne ci laa naane woon muy naana ca wet googa ngir bëgg maa won ne genn seexlu guy dox sama diggante yu amul te loolu alayhi salaatu wasalaam lu am solo la ci kër lu suuxat ak mbëggeel gi war am diggante ñaari way dencante yi la ndax nit ñi da ci am ñoo xamante ne sax am ci loo xamante ne sax dañ koy laaj mooy ndax nit ki soxna si ba tollee ci gis baax ndax mën naa togg wala yu mel noonu loolu sax am na ñoo xamante ne dañuy jàpp ne warutama togg wala waru laa mën a may ndox wala waru leen a bokk lekk yooyu yëpp yu nit ñi di def la wala di ko xalaat ngir ñàkk a xam waaye gis mbaax moom bu ñu waxee ne mbaax sobee la tamit sobee la soo xamante ne sobees maanaa la nekkul sobe suy taqe ni ki nga xamante ne góor gi wala jigéen gi ku ci jégoon dugg ci toilette bi génnaat soo génnee waxtu bi nga xamante ne jàppagoo waxtu woowu dañ naan la yaa ngi sobe waaye sobe soosu nga xamante ne yaa ngi moom est-ce que day taqe du la tee du dem fa la neex xanaa dafa am ay jaamu yàlla ñu leetal rek waaye doo def dem fa la neex ndax nekkul loo xamante ne soo nit gisoon dana ko xam ci yow ni ki noonu baax sobe sa bu fekkente ne sobe sa génn dañ koy raxas la cay des nag loolu maanaaw yenn la ci maanaa la waaye du nekk jëmm ju ñu làmb di ko daj ba tax mu war a tax nit ki di ci seexlu nit wala muy jàpp ne warut a mën a bokk ak moom wala yu mel noonu bokk na ci yi nga xamante ne tamit luñ war a mën a baxel la lool mooy moom góor gi rawatina mooy li nga xamante ne moom la soxna si di waajal te mu war a nekk lu ñuy dunde ci kër gi moom góor gi mu respecté di ko jëfandikoo bañ a doon koo xamante ne fa mu génn rek bu ñu ko ñëwal añ mu añ bu demee këram bu ko soxna si indile añ mu ne baax na loolu ñaare dafa mu xaw a metti tuuti togg moom ñaare képp ku koy def rek di toggal nit moom boo dikkee ci jëfandikoo wut la nga ko toggaloon rek
ñaare dana xaw naqari sa xol loolu moom ñëpp ñi ci xam dara bëri na yaakaar naa jarut di gën a développé tuuti ñi ci xam dara bëri na moo tax bàyyi xel lool loolu nga xamante ne mag ñi ñu xamoon ñoo xamante ne amoon nañ lool buntu ci kër yu mag yi daanañ fa yàgg lool di fa kii waaye liñ nekk li ci ñoom mooy dawuñ jëfandikoo aw ñam mukk lu dul seen kër waaw ak seen kër nag luñ mën a toggul luñ jàpp ne togg ga xaw naa yamamaay tëwut ñoom moom lañ daa jëfandikoo daawuñ jéem a jëfandikoo mukk ñamuñ toggee ñoom wax na dañ ko toggee ci biti léegi nag loolu benn la waxuma la nag ki nga xamante ne day génne far di jënd ak lekk ci bitti ngir bëgg koo lekk ngir xam ne xañ na la ñuy togg fee demul noonu ndax la ñuy togg fee moom ñaare yow rek day basé wu ci yow maanaam la nga fa joxe ak melaw nga fa yore rek moom la ñuy toggal waaw xañ na nit moom doo ko jox lu mat ba noppi mu lay toggal loo xamante ne togg gu baaxul la bu fekkente ne amu leen benn diggante boo xamante ne buñ ñu war a saafara loolu bokk na ci bu fekkente ne la invité yow borom kër gi nga xamal ko soxna si bu bëggee ànd ak yow ngeen ànd dem bu fekkente ne loolu kala invité d'accord na ci comme noonu soxna Aïsatu radiyallahu anha nettali na ko ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn dëkkandoom boo xamante ne léeg-léeg daana togg ak togg yu baax ci jamono jooja daana ko invité waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def ne saa bu ko dëkkandoo boobu invité ne ko mën ngaa ñëw sama kër tey xewlu daana ko wax ne ko ak kii ma nekkal soxna si boo xam ne wax na ko ne ko ak kii ndax mën naa ñëwale dëkkandoo ba ne ko déet man ko dew laa invité mu ne ko kon déedéet dëkkandoo ba waat ko beneen yoon mu ne ko bu fekkee kii mën na cee bokk mu ne ko déedéet ba mu ñetteel mu ne ko bu fekkee kii mën na cee bokk dëkkandoo bu ne ko waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doola nangu daal di jug dem ànd ak soxna Aïsa radiyallahu anha kon loolu lu mat a ba xel la ci ne nit ki bu amee soxna wala sa amul soxna maanaam bu nee ci kër rek la nga xamante ne moom lañ fay defar muy lu waa kër ga war a jëfandikoo moom lu mu bëri ab génn bëri dem ak a ñëw na respecté lool lañ fay togg ba waxtu wu nekk bu ñëwee fexe ba fexe bu mënoon a fexe sax ba di bokk ñoom moo gën lu dul loolu it buñ ko mën bu fekkee dañ koy beral bu ñëwee na jëfandikoo loola bañ xam ne ñoom respecté na leen bañ xam ne li mu fiy joxe loolu la man waaye ne ko ne dafay joxe dara ba noppi dem faneen di fa dunde comme ni nga xamante ne moom la ñu bëree bëri ci nit ñi di def bokk na ci li nga xamante ne tamit dana gën a sàmm relation bi lool te matale kóllëre nekk ci mooy di tudd ay baax-baaxam moom soxna si waxtu fi nekkut benn dafay nekkul maanaam dafa nekkul ci kër gi dafa nekk ci geneen kër wala mu nekk ci beneen dëkk soxna moom góor gi di seere lu baaxam loolu lu am solo la loo xamante ne yàlla mën naa dugal wax jooja dem ba àgg ci soxna sa te loola kenn ku ne xam na ne imagination bu kawee lay jox soxna si bam nu mu ko gënoon a bëgge mën na ko dolli ñaareel ba nag mooy bu fekkente ne moom dafay jóge moom soxna si mën na fa bàyyi ko teel a faatu wala yu mel noonu boobaa kóllëre gi bokk na ci muy tudd ci moom ay baax-baaxam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne sayyidatuna Xadija radiyallahu anha jiitu na ko Yonent bi daana tudd lool ay baax-baaxam daana ko fàttali ko lool waxtu woo xamante ne dégg na kàddu mbokkam am na soxna suñu daa tuddee soxna Haala mbokkum soxna Xadija la woon am na gis boo xamante ne dafa nuyoo bi mu nuyoo kàddum nuroo kàddu soxna Xadija lool ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne ku jaaxle daan ne si wax suñu borom de kii de Haala moo nekk nii ngir xañ na fàttali gi mu ko fàttali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttali gi nga xamante ne soxna Haala fàttali na ko soxna Xadija radiyallahu taala anha foofee la soxna Aïcha wax ne man foofee nag fiir naa ci wax naa ko sax ne ko waaye soxna Xadija moom mooy kan xanaa nekkutoon rek genn màggat goo xamante ne moo yow fii da ngeen doon dund ci suñu borom fay na la ku ko gën bi mu waxee loolu moom soxna Aïcha Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ne ko déedéet demul noonu li nga wax demul noonu maanaam li nga wax demul noonu
daa ne giñ naa ci yàlla ne yàlla fayewuma ko ko gën ndax moom moo ma gëm ba ma nit ñi weddee moo ma dimbale ci alalam te ci moom la ma sun borom suturaale ba xéwale ma ci ay doom kon li nga xam ne ci yéntu saa sam doomam yëpp soxna Xadija moo leen jur ba mu des kenn mooy Seydina Ibrahima moom soxna Xadija juru ko moom soxna Xadija juru ko moom kese la ci jurut waaye ñi des ñëpp moom moo leen jur kon bokk na ci li nga xamante ne day dimbale góor gi ak jigéen gi seen ànd mën a neex mooy lii ma wax léegi mooy di ko tudd góor gi muy tudd jigéen gi waxtu nga xam ne dafay nekkul di tudd ay baax-baaxam rawatina nag bu fekkente ne lii muy wax lu wér la maanaam noonu lañ doon dundee loolu mooy kóllëre te léegi dafa mel dafa xaw a manqué tuuti nit ñi daanaka léegi moom bu ñu xasee am soxna buñ tàggoo rawatina dañuy mel ni ko fàtte lu baax lañ nga xamante ne moom la soxna daa def bu fi jógee tamit noonu te loolu du kóllëre bokk na ci li nga xamante ne moo koy dimbaleet ba ànd bi mën a rafet lool mën a dal kër gi nekk kër gu dal mooy muy dimbale soxna si loo xamante ne liggéeyu jigéen la mu ko ci dimbale donte sax loolu xëy na day wuute ci société bi ak beneen am na ñoo xamante ne loolu mën naa bañ a nekk ci ñoom dara am nañ société yoo xamante ne def ko fa dana xaw a kii tuuti waaye loolu moom dañ naan day bégloo soxna si rek lañ wax donte yow li ngay def sax gone gu jigéen gu ndaw a ndaw bu dikkoon mën a def lu ko gën waaye da koy bégloo loolu wax nañ ko soxna Aïcha radiyallahu anha wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci biir këram boo fa masaa nekk daana ñëw ay yéreem daana daax tamit ay dàllam daana def li nga xamante ni lépp moom la góor ñu def ci seeni biir kër kon daal yi ay mbir la yoo xamante ne yu mat a ba xel la yu mat di sàmm wante la diggante ci góor gi ci jigéen gi ngir mën a sàmm relation bi nga xamante ne moo dox seen diggante te muy famille bi ba ñu ci juddoo ci ay doom fekk kër gi mu nekkoon kër gu dal ba nga xamante ne ñoom doom bi lii daleen bi nga xamante ne kër gi dal na ko dana jeexital baax a baax ci seen avenir duñu am benn jafe-jafe donte kër gi nekkul kër goo xamante ne kër gu naat la yenn naat yi ci xañ na mën naa nekk am bi demewul noonu waaye rek dalu kër gi rek ci ànd diggante wajur yi ñaari wajur yi rek dana leen dimbale ñoom ñaar ba seen wala dana dimbale xale yi ba seen xel dal bañ mën a jàng buñ dee jàng mën a liggéey buñ dee liggéey waaye dañuy gis ne ñàkk dalu kër gi ci bëri ak xuloo wala bëri ay ŋaayoo day jeexital baax a baax nag ci avenir xale yi mën naa tax ñu bàyyi jàng mën naa tax ñu bëri ay problème yoo xamante ne problème mu xel la te xalaat lu bëri naan xëy na situation bii seen ñaari waajuram di dund lu tax di ko jéem a saafara ci duñ ko mën a saafara yooyu mën naa jeexital baax ci seeni avenir mën na leen tax a bàyyi jàng mën na leen tax a ñàkk liggéey mën na leen tax a dugg ci loo xamante ne waruñ ci woon a dugg kon xañ na di bañ lool jotaay bi gën a gudd waaye thème bi day thème boo xamante ne thème bu yitteel nit ñi la lool te di thème bu yaatu tamit boo xamante ne mënees na cee wax naa lu yàgg waaye nañ koo taxawal foofu rek xam na ba jotaay yi di ñëw ñu gën koo yaatal di ñaan sunu borom mu defal ñu ak dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu del bale te del foot walaay ki ñu la jox bu mere bul ko tontu benn baat walaay te leen yombare na ngeen ni moytu caaxaan walaay te leen yombare na ngeen ni moytu caaxaan walaay guru gu bon bu ko may bëñ ba ngeen di caaxaan walaay guru gu bon bu ko may bëñ ba ngeen di caaxaan walaay lii ma wax su amee doom ju am dafay baax walaay ay rakam yu mu am ñoom itam dañuy baax